koor ak wér-gu-yaram ak njariñ yi ci nga xam ne suñu borom def na ko ci. mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. te hémorroïde la ñuy waxtaane ak koor gi. gis nañ ne buñ nekkee ci jamonoy koor doomu aadama yu bari ci ñoom seen hémorroïde day yëngu. waaw da leen di sonalaat bu baax. loolu nag ñàkk xam nit ki ami jàngoro ji nan la war a dunde bokk na ci li koy waral. ndax yii may lim ni nekkul ne moom mooy joxe hémorroïde waaye daf koy dooleel. hémorroïde daf ko bëgg ndax garab gu ci nekk am na loo xamante nii moom la gën a bëgg. hémorroïde li nga xamante daf koy suuxat mooy xeeti yu mel ni café gu foor ak yeni mel des na ko lim incha allah. am na yoo xam ne bu koy jëfandikoo day rey hémorroïde bi lu mel ni laaj ak ci bokkam sobleeg yooyu. boo gisee nag koor gi muy sonal nit ñi mooy diir bu gàtt ci diggante timis ak muy 19h ba 0h yëpp 2h du matin ci ñenn ñi. dundin bi ñu ciy dund ci diggante boobu accéléré bi nga xam ne dañu ko accéléré seen dundin bi ci tegalee lekk yu bari yi ci yi nga xam ne moom lañ tegale yëpp hémorroïde daf koy bañ. yooyu bokk na ci rek maanaam li ñuy jiital mooy mburu. mooy mburu mi nga xam ne moom la ñuy jiital. bu weesoo mburu moomu am na leneen loo xam ne doon ko na ci te mooy café gi rawatina café gu foor. ñii def ko attaaya da ngay gis koo xam day teg xeetu pat yëpp teg ko ba noppi jëlaat café gu foor boole ko ci. kooku faaw mu sonal ko. bu jógee ci loolu moo ngi ciy tegaat léeg-léeg mu xam sax diir bu gàtt mu tegaat ci ceeb wala xeeti tufeeg yu demee noonu. rawatina sax ndawalu guddi gi bokk na ci li gën a sonal nit ñi mooy ndawal gi ci heure boobu ñu koy lekk te mu doon yàpp wu duuf. te hémorroïde bokk na ci lim gën a bañ nga xam ne ki koy jëfandikoo am hémorroïde da koy sonal mooy ndawal ko duuf. rawatina ko xam dañ ko togg ak diw lu mel ne xeeti tufe yooyu. nga jëlaat ceeb dolli ko ci amul sax benn temps boo xam dañ ko am waaye li nga def mooy tëri tëdd ak moom noonu. nga xam ne faaw mu yee hémorroïde bi ci biir. bu fekkee da ngaa yor bii génn nag moom daf lay gën a sonal ndax li muy njëkk a def ci yow mooy seere jàpp ndigg li jàpp yaxu di ginnaaw gi jëm ci loos mi ci doq gi. te loolu lépp li ñu koy teg mooy dundin woowu. rawatina sax ñi am bu ñuy xëddi dañ ko ci dolliwaat muy pat la ñuy xëddewaat. alhamdulillah. léegi doomu aadama mi nga xam dafa am hémorroïde liñ koy moytuloo mooy li ci jiitu ceeb bi nga xam da koy reere wala moo xam ceeb la wala leneen lu mu doon. muy wattandiku bu baax kaani gi ak poobar bi mu di ko wattandiku bu baax a baax. ak beneen bi ci dollikuwaat it bu mënee ceeb bi mu moytu ko bu baax a baax. bu fekkee mën ko kii bu fexe ba buy dog lu mu lu mel ni gerte caaf wala gerte gu ñurut wala tàndarma rek yem ko boole ko kafe gi mën naa nekk. kon yii nit ki war na koy bàyyi xel bu baax a baax. di ko wattandiku café gi mu di ko woyofal bu ma nee dute mu di ko jëfandikoo. même bu dee ataayet bu bañ a foor ndax ataay ju foor baaxul ci hémorroïde. café gi gu foor naka noonu ndawal gu duuf naka noonu meew mii nga xam ne ñu bari moom la ñu kii supame yii yëpp baaxul ci hémorroïde ki xam dafa yore hémorroïde. léegi nag kon doomu aadama bi yii bu ko xasee xam dana tax mu am ndimbal bu baax a baax a baax ci mën a wattandiku yooyu yëpp ci weeru koor bi nga xam ne diir bu gàtt ci la am droit lekk ak naan. muy xool kon yi ko amal njariñ mu di ko jëfandikoo yi ko amulu njariñ nga xam loraange lañ ko juwee mu bàyyi ko. rawatina sax bu àggee ci jour Korité nga xam ne yu ëpp ci kër yi ndawal yu duuf la ñuy def te it duñ ko toggee ndox diw lañ koy toggee. nga xam ne jaaykatu garab yëpp buñ Korité ba ci ginnaaw suba wala ñu Tabaski ba ci am ñetti fan daanaka garabu hémorroïde moom dootuñ ko defee dañ koy jeexal tàkk ndax nit ñi nañ leen di songe. te lépp ñàkk xam dundinu rek moom moo ko waral. te ngeen nag fonk laaj nit ki it bu fekkente ne dafa yore hémorroïde weeru koor bi
mën na de saa yu ndogee ba noppi wala bu naafila jee ba noppi bu demee ba war a tëdd ndax jëfandikoo laaj mën a dem ci jullikaay ba di lor doomu aadama yi mën naa ñàkk mu jëfandikoo laaj ni mu koy jëfandikoo rawati nga xam dafa yor estomac daf koy fejerte comme kemb fejerte ko ba mu sew mu naan ko ni ñuy naan comprimé nga xam da koy seex daal gox ndox mu jàll dana ko dimbali bu baax a baax ci wàllum seere bi ak ci wàllum hémorroïde bi ni muy yéegee yooyu yëpp dana ko ci dimbali bu baax a baax ci kàttanu yàlla ku mbaaxam xam naa tey audio bi xaw naa gudd waaye ñu ngi koy jégul baax a baax bëgg yëpp mu mbir bi leer ak nit ñi fàkku ci ak wér loolu rek lañ ci namm wa adin siraataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya wahidu